assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yéen samay mbokk maa ngi nuyoo di ziyaar di ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy bàkkaar. fan yi nag xaw ngeen maa gëj a dégg waaye nag maa ngi woon ci jàmm. dañoo nekkoon ci l'école doon jàng lu mat 4 weer ba jàpp 5 weer. ñu ne nag jot na ñu natt xale yi defal leen composition xool ba xam liñ doon jàng mën nañ ko walla déet, xool ba xam ana ñi doon góorgóorlu ak ñi nga xam ne dañ doon caaxaan. ci loolu lañu nekkoon. ma bëggoon nag ñu waxtaan sax ci loolu ndax fàttali dana jariñ saa su nekk. yàlla moo wax ni fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. dee leen fàttali ndax fàttali dana jariñ ab jullit. moo tax sax ma bëgg a def ab fàttali bu ndaw ci loolu ñu nekkoon. yàlla sunu borom dogal na ma nekkoon ci benn école bokkoon naa sax ci ñi doon surveiller élèves yi doon def composition bi. bi ñu duggee ci classe bi war a commencer composition yi nuyoo distribuer feuilles yi, professeur bi yor matière boobu ñëw na liir na texte bi ñu war a traité. bu amee sax yenn baat yu jafe yi parfois mu tekki leen ko ci wolof ngir yombal leen. avant composition bi wax nañ leen ko ba affiché ko ci école bi. nga gis njànginu élèves yi changé, ñuy góorgóorlu. parfois sax nga dégg ci élèves yi ñu naan nañu teel a tëdd ndax dañuy waajal composition. koo ci waxal mu ñu la fan yi aw ma jot damay waajal composition. di gën a yokkaat seen góorgóorlu ak seen njàng. parfois nga dajeek ñoom ci école bi sax ñu lay ñaan créer pour def ay exercice pour préparer composition bi. lépp ma ci xool di ci bàyyi xel. ci loolu nag laa bëgg ñu bàyyi wàcc xel ñu nit. est-ce que xam ngeen lan moo tax xale yooyu di waajal ak di góorgóorlu? dañoo bëgg a jóge ci étape tel dem ci étape tel. dañoo bëgg a réussir pour bu ëllëgee ñu am dara lu ñu mën a dimbali ko. ki ci réussir day kontaan waaye nag kii réussirul day am naqar. waaye nag day muñ te góorgóorlu bu déwénee mu defaat ngir mu mën a paase. léegi nag mbokk ñu bàyyiwaat xel bu baax ni composition boobu xale yi doon def kenn ku ci nekk ci ñun man ak yow dinañu def composition bu ni mel. mais fan lañ koy defee? ñu ngi koy defee ci biir suuf. xale bi mi ngi def composition ci benn salle boo xam ni lu mu gàtt-gàtt mat na 9 mètres. lu mu néew am na 3 fenêtre pour féex. am na lampe pour leeral li muy bind. am na sax ventilo pour féexal ko. man ak yow nag fi ñuy defee composition ëllëg ci biir suuf la. espace boo xam ni lu mu yaatu ëppul 2 mètres. duñu mën a yëngatu, amul fenêtre, amul ventilo, amul lampe. ñu di ko tuddee bàmmeel. ku ci nekk dana ca jaar def composition xool ba xam li nga doon liggéey ci àdduna baax na wala baaxul, wala ndaxam danga bokkoon ci caaxaankat yi wala déedéet. mbokk composition bii ma doon def ci école bi su ma réussirul mayaat nañ ma chance ma def 2e tour bu dee examen la. bu dee composition premier semestre bu baaxul damay góorgóorluwaat 2e semestre ma mun a am moyenne jàll. mais composition bii ci biir suuf benn semestre kese la. su ma ci réussir d'office dem aljanna, su ma ci échecgee nag sawara laay dem, dootuma mën a baaxal mukk. moo tax yàlla wax ci alquran ni wattaqu yawman turja'una fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. yàlla mu ni ragal leen bés ba ngeen di delluwaat ci yàlla, mooy bés bi ñuy dee. nañu ko bàyyi xel. yàlla mu ni su ngeen ñëwee kenn ku ci nekk li nga liggéeyoon dinaa la ko fay. su baaxee danga ko fekk fi man yàlla, su bonee dinga ko fekk fi man yàlla. kon nag mbokk examen boobu ak composition boobu kenn ku ci nekk
dana ca jaar nañu ko waajal. ñaari surveillant la muy Munkar ak Nakir danañu la laaj li nga doon def ci àdduna yépp te danañu ko bind danañu ko gaar ëllëg yowmal qiyaamati nga liiral ko sa bopp devant public bu mag. te nag mbokk xale bi biñ ko annoncé ni ko composition yi jour tel lay doon dafa gën a yokkaat góorgóorlu. yow nag fii kenn waxu la kañ lañuy def examen kenn xamul ban date la mun na nekk sax moment bi ngay dégloo son bi mun na nekk suba mun na nekk avant ñuy nelaw tey kenn xamul yàlla rekk moo xam. moo tax nañu ko préparé. moo tax ba Jibril ñëwee ci rasulullah daf ne ko defal lu la neex waaye bés dina ñëw yàlla dina la ko fay. mbokk yow doomu aadama bi ngay juddoo ci sa yaay danga doon jooy waaye ñi la waroon ñépp dañ doon kontaan di bég ñu ne diw am na doom ñépp di reetaan di kontaan. yow ngay jooy yow rekk yaa doon jooy keroog. waaye nag bés dina ñëw di nga fi jóge su boobaa ñépp am naqar di jooy waaye ngal la fexeel booba yow na nga reetaan. waaye boo jooy bi ngay juddu jooy ba ngay dem kon ngal la yow nañu préparer composition boobu mbokk. yow sama mbokk xanaa xamoo ni àdduna bii ñu nekk ci kaw suuf bés bu nekk suuf dana wax ak ñun juróomi yoon. déglul woote bu njëkk bi suuf danaan yabna aadam tamshi ala zahri wa masiruka ila batni. suuf danaan la yow doomu aadam yaa ngi dox ci sama kaw waaye ëllëg di nga nekk ci sama biir. dina waxaat la ni la yaa ngi lekk ci sama kaw lu la neex waaye ëllëg ay sax dinañu la lekk ci sama biir. mu del waxaat ni yow doomu aadama yaa ngi reetaan ak di bég ci sama kaw ëllëg di nga mas a jàq di nga mas a tiit ci sama biir. mu del waxaat ni yaa ngi dem sabar yaa ngi dem fo yaa ngi caaxaan ci sama kaw bés dina ñëw dinañu la mbugal ci sama biir. suuf del waxaat ni yaa ngi def bàkkaar yaa ngi fo yaa ngi tooñ yaa ngi njaalo bés dina ñëw sun boroom dina la mbugal ci biir suuf. kon nag mbokk saa su nekk suuf a ngay wax ak ñun nga dégg ko ak nga ñàkk koo dégg. benn mbokk waxoon na mu ni an nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salaamata fiha tarku ma fiha la daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kaana qabla al mawti yabniha fa in banaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaha bi sharrin xaaba baaniha. nee na doomu aadama bés bu jot day jooy ngir bëgg àdduna ak ngir am àdduna waaye doomu aadama moo gën a xam ni mucc ci àdduna mooy mu bàyyi léppi àdduna. mu waxaat ni kër amut ëllëg yowmal qiyaam lu dul kër gi nga tabaxoon bi nga nekkee ci àdduna ngir yowmal qiyaam. soo ko tabaxee woon ci aw lu baax ak yiw su ëllëgee da nga nekk ci mbégte muy àjjana waaye soo ko tabaxee woon ci lu bon ak ci mooy yàlla ëllëg da nga am naqar ak kër gu naqari muy sawara. yàlla nu ci yàlla musal. kon sama mbokk nañu préparer sunu composition bi nga xam ni moom lañu war a def ëllëg te muy biir bàmmeel. espace bi yaatuwul ñiñ koy defal mësuñ leen a xam mësuñ leen a gis muy ñaari malaaka yu yàlla yabal ci ñun. nañu ko préparer bu baax ku ci nekk nag dina ci jaar. yal na nu yàlla gën a saxal ci siraatal mustaqim. yal na nu yàlla defal jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaamati. saa buñ demee ba war a def composition ci biir bàmmeel yal nañu yàlla may ak dal te yal nañu réussir ngir suñuy jëf yu baax. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.